Aujourd'hui, je m'adresse directement à ces forces de l'ordre. Je m'adresse à ces hommes de tenue, sans distinction. moo xam ñi nekk eaux et forêts moo xam ñëpp policiers yi gendarmes yi militaires yi marins yi et cetera sapeurs yi ñoom ñëpp képp ku koy arborer rek te yow laay waxal. parce que dañoo nekk ci benn ère boo xamante ni eeru salaam la mooy boo doxee ci mbedd bi sax gis nga cette énergie positive dans l'air ñëpp kontaan nañu ñëpp seen xol féex na wala boog ñu ci bëri. ba tax na yéen ñun bu ñu daan nekk xale ba ci suñu ay doom bu ñu leen di xool on vous regarde avec admiration seen tenue bii peut-être que yéen a xamul li ngeen sol peut-être que yéen a xeeb li ngay sol wala ñenn ñi waaye ñun ñi nga xamante ni bu ñu jaaxlee ñëw ci yéen bu ñu amee problème ñëw ci yéen fu ñu leen gis foo ne que mën ngeen régler suñu problème ñun seen tenue bi dañ ko respecté. seen tenue bi ça en dit très long sur li nga xamante ne moo leen di xaar mais attention à votre comportement attention à votre comportement parce que li ngeen di sol ak jikko boo leen mënta am da ngeen war a dawal da ngeen war a doxal li nga xamante ne mooy tax askan bi gën leen respecté ndax xam ngeen ban ère nañ toll mooy ère boo xamante ni y a plus de petits sénégalais. xam nga la mooy y a plus de petits sénégalais mooy sénégalais yi dañoo jug pour doxal yoon waaye bëgg nañ tamit ko yoon boobu delloo leen ko doole bi ngeen am pouvoir bi ngeen am c'est pour que maanaam seen liggéey mën a jaar yoon parce que normalement ay délinquants ngeen war a jël di leen di arrêter di leen di tegaat ci yoon et cetera kon ñooñu ils font partie de la société même bu nekkee ce sont des tueurs et cetera d'accord mais leur traitement maanaam dafa war a humain rawatina nag sénégalais bi ngeen di amal problème ci mbedd mi dama ne il faut ñi nga xam ne ñoo nekk dans la police ñu baax ñi ñu am éthique ñi nga xamante ni ce sont maanaam des personnes yoo xamante ni au-delà de mën seen liggéey dañoo am respect pour seen personne am respect pour seen tenue am respect pour sénégalais yi. Ne sous-estimez pas votre peuple aimez davantage votre peuple respectez leen ñi nga xamante ni yéen a am pouvoir di maanaam di leen jaarale yoon bu ñu wàccee yoon nga teg leen ci yoon ñëppay juum mais il faut que ça se fasse dans le respect il faut que ça se fasse dans le respect il n'y a pas de petits sénégalais mais ton comportement peut faire de toi un petit type du ma ne sax un petit humain wala personne mais un petit type tey Sénégal dafa war a nekk à votre image je vous en prie ñi nga xamante ni ñooy seen ay kilifa il faut continuer la sensibilisation il le faut parce que nag man en toute modestie man bëgguma gis man sama askan toog di xuntu di jooy di ñaxtu tout le temps dafay jàpp sama xol bi kon képp kuy kilifa wala ngay mën a wax wala sax ngay collègue nañ leen def li nga xamante ni la nit ku baax di def mooy waxtaan autour de toi waxtaan ak sa askan ngeen waxtaan seen biir ba nga xamante ni képp ku def sax gàcce ngay am ndax waruñ ko nanguti askan bi non aux bavures policières on ne va pas l'accepter lii mënatul wéy dóor nit ba mu dee di saaga nit di toroxal nit au nom de quoi mais au nom de quoi am na liggéey yoo xam ne nag boo jiitalul suñu borom subhanahu wa taala ci njumte ngeen dëkk te ñun yéen nañu am ñun dañ leen di respecter on ne peut que vous respecter parce que seen liggéey metti na des fois peut-être doy na waar risque la
mais rien ne vous donne le droit de mettre à terre votre population ndax ñun Sénégal ñun ñëpp a bokk ñun ñëpp a bokk kon def leen sensibilisation seen biir ñun tamit ñu ñëw waxtaan suñu biir ba nga xam ne ku fauté amaana sax mun ngeen ko woon def parce que ce sont pas des criminels et même si c'était le cas am na traitement boo xamante ne nit ku baax noonu lay traité moromam may masawu nag waa Pikine ndax benn nit nañ fa rey waaye askan wi yëpp ñoo am lu leen naqari tund ba ñëpp ñoo am lu leen naqari ba ci fi ma toog nii kon Sénégal njaay ñëpp am lu leen metti il faut prendre des mesures il faut sanctionner ces personnes là yi nga xam ne elles ne méritent pas l'uniforme elles ne méritent pas d'arborer l'uniforme bon comportement dafa am solo ci askan kon bàyyi leen ci seen xel xam ne nag lii mënatul nekk may masaw waa Pikine bu baax a baax a baax dinaa def tout ba jëm leen contacter ñu jéem a waxtaan suñu biir ci loo leen bëgg rek man ma fekk leen ca de près ou de loin di masaw tam képp koo xamante ni vraiment lu mel nii mu ngi lay dal yal na yàlla traité nag ni ngeen di traité nit ñi ku ci nekk boo wéetee yàlla suñu borom maa ngi lay jël en témoin ñoom ñëpp ku nekk ni ngay traité doomu aadama yàlla nga traité leen noonu ak seen askan